asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar météo gannaaw taw yi démb yi nag asamaan si dana am tekkaaral ci fan yi di ñëw rawatina tey ci guddi nag jëm nag ba ëllëg ci àllarba bi bu ñu xoolee nag dina ëllëg ci àllarba bi tàngaay gu tar la goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar ak penku bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci suñu animation satellite danañ gis que ne asamaan si daanaka niir yi dana fi néew lool danañ am tuuti niir nag yoo xam ne dinañ ko seetlu ci boori bëj Saalum ak boori sow rawatina côte Casamance jëm ba Petite Côte waaye li des ci dëkk bi yëpp nag jant bi moo fi gën a fës ñu xoolee ci prévision guddi tey gi le sax jëm ba ëllëg ci suba ñu ngi séntu ay taw yoo xam ne daanaka ci boori bëj Saalumu réew bi nañ koy séntu maanaam diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou li des ci dëkk bi nag tekkaaral lañ fay nemmeeku ci guddi tey gi le asamaan si nag dana bëri niir ci boori Saalum ak Bawol jëm nag ba ci boori sow maanaam Ndakaaru Thiès ak Mbuur waaye tamit ci boori bëj gànnaar foofee tam niir yi dana fa xaw bëri rawatina boori Ndar Louga ak Linguère asamaan si nag dana leer ci boori bëj gànnaar ak penku maanaam boori Podor ak Matam waaye ci tënk rek tekkaaral la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi température yi dana dalee ci fan ñaari fukki degré ak ñett ca boori Kaffrine jàpp Tambacounda jëm ba ñaar fukki degré ak juróom benn ba juróom ñaar ci boori bëj gànnaar maanaam boori Podor ak Linguère ëllëg bu ñu fa demee ci àllarba bi daanaka ci bëccëg gi jàpp diggu bëccëg bi jant bi moo fi gën a fës rawatina ci boori bëj gànnaar ba tax na sax foofee température yi dana fa tar loolu dana fa kawe loolu foofu fanweeri degré juróom ñett la ñuy séntu ca boori Podor jàpp Matam ak boori Bakel diggu dëkk bi ak boori bëj Saalum foofee température yi dana dalee ci fanweeri degré ak ñett jëm ba fanweeri degré ak juróom fanweeri degré ak ñaar nag muy température bi nga xam ne moom la ñuy séntu ca Ndakaaru bu ñu xoolee ci tënk température yi dana kawe lool ci daanaka gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar ak boori penku bu ñu xoolee nag ci daanaka yëngu-yëngu taw yi dinañ ko séntu ay taw dinañ ko séntu ci boori Casamance comme guddik tey gi le boori Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm nag ba boori Kédougou fudul gox yooyu le nag asamaan su dal la ñuy nemmeeku donc ñu ngi jëm ci guddik tey gi le ak ëllëg ci fan yoo xam ne tekkaaral la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi mbokki nag loolu moo doon xibaaru météo yi mën ngeen wéy nag di ko topp ci suñu xarala yi nga xam ne moom lañ am ci internet bi maanaam ci Facebook Twitter ci chaîne YouTube bu ANACIM ak site web bu ANACIM lii moo doon xibaar yi nag ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf